Voilà, on passe à la question suivante. Sur quelle île se trouve l'une des plus vieilles maisons des esclaves? Monsieur, moi, Oui, toi, Salut? c'est sur l'île de Gorée. Sur l'île de Gorée, c'est exact. Bravo, applaudissez-le. Ok, on passe à la question suivante. Qui a composé la musique de l'hymne national du Sénégal? Moussa, moi, Oui, toi, Amadou? c'est Youssou Ndour. Quel idiot celui-là. Tu n'apprends jamais tes leçons. Ah, salam alaikum, Moussa Seck. Ah, le directeur m'avait dit que vous alliez passer. Naka mu yaa ngi si jàmm naka élèves yi ñu ngi jàng seen leçon ñu ngi indi créneaux ñu ngi koy rëdd ni mu baaxee lépp jàmm ah. Bon sama waxtu yàgg. Directeur bi man la jël pour ma coacher boy yi entraîner leen remplacer EPS bi ci football bi quoi man la coach bi ah. Oui, c'est ce qu'il m'a dit. J'espère que cette année, école bi dinañu indi coupe bi. Bien sûr loolu dafa leer est-ce que xam nga Guardiola les tactiques balaa garar naa xam nga ko. Oui, je crois que c'est l'entraîneur de Manchester City. Voilà moom la ñoo bokk école entraîneur bu ñu génnee moo nekkoon sama kanam man ak Enrique ñoo doon bokk baax moom mu toog suñu kanam Mourinho boobu dafa redoubler. Tu dois être fort alors. Pourquoi que chez ay Real Madrid ay Barça yooyu? waaye bëgg sama dëkk rek ma ñëwaat moo taxoon ma ñëwaat Sénégal toog ci koñ bi bëgg a développer boy ñu nekk ay futur pro ma am ci fierté lalooy sama fierté mais fekk Paris Saint-Germain wala Real leen ko si loolu du fierté. keroog sax Manchester United woon nañ ma pour dàq Ten Hag jël ma mais xam nga rek équipe bu dul gagné du may sawar ngay am ay joueurs yu mel ni Harry Maguire ñuy dugal seen camp Varane xamul dara équipe bi du gagné fin de cycle mënuñoo defar seen bopp day xoolal. Ok, mais fais vite. Je dois faire cours avec les élèves. dama bëggoon les mercredis nga leen di teel a libéré et les samedis soir xool ba def si ñoom xam-xam. Ouais, je vais y penser, y a pas de souci. Comme dama jàpp, tu reviens demain soir. Voilà, ñu xool ah. ok merci beaucoup monsieur Seck jaam waay dégg. De rien. Au revoir, Kurs. Ok, les élèves. Où en étions-nous d'ailleurs? Youssou Ndour Moussa Youssou Ndour lañu la nekkoon. Tais-toi, idiot. Qui a composé la musique de l'hymne national du Sénégal? Tu me dis Youssou Ndour. ah Moussa Seck nag Moussa Seck musique moom bu dee Sénégal Youssou Ndour ma fi dee woy lépp moo woy ñëpp bu dee Youssou Ndour xanaa day doon C'est monsieur Herbert Pepper. Herbert Pépé xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen